بسم الله الرحمن الرحيم. فصل. الرسالة 34 من الفتاوى المسماة برسالة الإيمان بالقضاء في مسألة غزو الفضاء، وهي الخاتمة الفتاوى، نسأل الله حسنها. ونصها: الحمد لله الأول الآخر الظاهر الباطن وهو بكل شيء عليم، الحي القيوم المدبر العالم العلي العظيم، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الفرد الصمد سبحانه وتعالى عما يصفون، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. lettre bi mooy fanweereel ak ñeent ci fatawa yi. ñu ngi koy tuddee lettre al iman bil qadaa'i fi mas'alati ghazwil fadaa'i. mooy lettre bi nga xam ne mooy mottali fatawa yi. ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp luy rafetuk lettre bi. li nas bi mooy ubbee na ko moom bàyyi cheikh al islam mawlana cheikh ibrahim radiallahu anhu ci sant yàlla mi nga xam ne moo njëkk wala mooy njëkk. yàlla mooy mujj, yàlla mooy feeñ, mooy baatin nëbbu, te waxu bi kulli shay'in alim, lépp la xam. mooy dund te taxawee lépp, yore lépp àddina bi, di ku kowe, di ku màgg, ku kenn jurul te jurul kenn. jurul kenn, kenn jurul ko, te amul kenn kuñ koy nuruwaaleel ci lenn. muy koo xam ne kenn la ku wéet, ku ñépp jublu, te melo woo melo yi gën a mat ci melokaan yi, wuteeg melo yu mank yi nga xam ne ñi ko gëmul di ko bokkaale ñoo ngi ko koy melale. amul kenn ku mel ni moom, wa huwa samiul basir, mooy ki gisam di janoog lépp, ki déggam daj lépp. te kenn du ko laaj li muy def, te kudul moom danañ ko laaj li muy def. abdaa bi qudratihi wa ilmihi wa hikmatihi wa mashiatihi al insana wa ja'alahu xalifatahu wa abdaa al kawna. yàlla mooy ki nga xam ne ci kàttanam, ci xam-xamam, ci xereñeem, ci coobareem la amalee doomu aadama, def ko muy xalifaam, amalal ko nag àddina bi muy nekk waayam. allama al insana ma lam ya'lam, xamal na doom aadama lu doom aadama xamuloon bu taxuloon a xamleeg yàlla gi ci moom. muy xam-xam boo xam ne mustamiran mutajaddidan, xam-xam la buy law di dem rek nag, te day gën di beesu ci waxtu wu nekk. xam-xam buy law di dem te ak beesaayam day feddaleku jamono bu nekk rek. wa qul rabbi zidni ilman. alquran a ngi wax, yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, yow sama borom wax ma ne naa la dolli xam-xam. kon ñu déggee ci ne ndollan mu ngi jógee ci yàlla ba léegi di ñëwal jaam yi. ku bëgg rek ndollan laaj ko yàlla. wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa. yàllaay ki xam lépp, kenn dajal liy xam-xamu yàlla. yàlla rek mooy ci mën a xam lépp léppam. lu dul la soob yàlla mu xamal ko jaam xamu ko. wa fawqa kulli zi ilmin alimun. lu waaye xamit ci li ko yàlla xamal na xam ne am na ku ko ëppale xam-xam. kon nañuy sàkkoo wut ndollan ci yàlla. yàlla ngeen ndollan ci jamono bu nekk, ci barab bu nekk. allama al aadama al asmaa kullaha. yàlla xamal na yonent yàlla aadama mboolem turam yi.
mboolem tur yi xamal na ko ko wa ma adraka ma hiya lan moo la xamal nag luy tur yooyu naxmaduhu wa nashkuruhu an araana alxaqa xaqan wa razaqana ittibaahu walbatila batilan wa razaqana ijtinaabahu fa huwa alqadimu albaaqi ñoo ngi koy sant moom yàlla subhanahu wa taala ñoo ngi koy gërëm ci wan gim ñu wan dëgg muy dëgg rek te wasagal ñu topp ko te wan ñu it neen lu dul dëgg muy lu dul dëgg di neen rek te wasagal ñu it ñu mën a daw loola moom yàlla mooy ku jiitu ki njëkk lépp wala moom mooy jëmmu jiitu sax albaaxi te mooy ki des mooy jëmmuk des sax yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'nin lépp luy mbindeef ci kaw asamaan ak ci suuf mu ngi soxlaal yàlla di laaj yàlla yàlla nag moom bés bu nekk mu ngi ci mbir bés bu nekk mu ngi def ay tëjaliyaatam wa hiya shu'unun yubdiha wala shu'unun yabtadiha mbir yooyu nga xam ne yàlla ngi ciy nekk bés bu nekk kulli yawmin huwa fi sha'nin ay mbir la yoo xam ne yàlla daf koy dog di feeñal waaye duul mbir yoo xam ne daf koy dog di fent lépp lu am di feeñ lu amoon la ci azal yàlla dafay feeñal rek léegi lu mel ni film bu ñu filmé ba pare teg ko ngay seetaan lépp loo gis mu cay feeñoon na ci jamono yi ñuy filmé film ba kon duut luy dog a am luy dog a feeñ la kon lépp lu yàlla feeñal ci jamono bii nañu xam ne amoon na ca azalul azal wallahu yàlla xalaxakum bind na leen wa ma taamaluuna ak lépp lu ngeen di jëf alquran a wax loolu wallahu xalaxakum wa ma taamaluun lépp lu ngeen yàlla moo leen bind lépp lu ngeen di def kon neen amul ci lenn yàlla rek a fi nekk di jëf wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa annahu huwa rabbu ash-shi'ra wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi urija ba'dama usriya maa ngi seede ne man gëm naa ne kenn nekkul di yàlla ku dul yàlla mi nga xam ne moom rek ay kenn ci kennam ki laa sharika lahu amul kenn ci lenn luñ koy bokkaaleel ci nekkam di yàlla mii te mooy borom bu biddiw bu koy bi nga xam ne moom la ñuy wax shi'ra te gëm naa ne muhammad jaamub yàlla la yonentab yàlla la yonentab yàlla bi nga xam ne rañaane nañu ko mu jógee makkatal mukarrama ñëw baytul maqdis muy i'raaj jëlee nañ ko baytul maqdis itam yóbbu ko fa soob boromam ca kowe gëm naa bi yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne jaamub yàlla la yonentab yàlla la wasalaatu wasalaamu ala akmali nnaasi wa akrami nnaasi wa alami nnaas salaatu salaamu na nekk ci ki nga xam ne mooy ki gën a mat ci nit ñi gën a tedd ci nit ñi te gën a xam ci nit ñi wa laqad karamna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibaati wa fadalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila yàlla ngi wax ne wa laqad karamna bani aadama teral naa man yàlla doom aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri ma tàggatal leen lépp lu nekk ci jaww ji ak ci géej gi wa razaqnaahum min altayibaati ma jox leen ci wasagu yu teey yu sell yi lu bari wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila ma def leen ñuy ñu gën ci lu bare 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 ci ñi nga xam ne amal naa leen ci mbindeef alhamdulillah amma baadu gannaaw lii bàyyi ubbee lettre bi
fa inal insaana naka doom aadama jaa ñëw na a taarifu bihi xamleeg doom aadama ñëw na waadixan di lu leer fi xadiisi jibril ci xadiisu jibril alladi ci xadiis bi nga xam ne rawaahu muslimun imaam muslim moo ko solo an abdullah ibni omar ibni alxataab jëlee ko ci abdullah ibni omar alxataab wa qaala mu wax ni baynama naxnu juluusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin benn bis dañoo toog ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam istala alayna rajulun shadidu bayaadi siyaab góor goo xam ne yére yamu sol dafa weex dor dal di yegsi shadidi sawaadi shaari kawaram ñuul kuk laa yura minhu asaru safari kenn du gis ci góor gi nag benn màndargaat coonob tukki wala yaarifuhu minna ahadun kenn ci ñun ñi toog ak yonent it xamul ko hatta jalasa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam mu yegsi ba toog ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa asnada rukbatayhi illa rukbatayhi mu teg ñaari wóomam ba ñaari wóom yooyu laalanteeg ñaari wóomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa wadaa kafayhi ala faxisayhi mu tegit ñaari loxoom ci ñaari poojam ñaari luppam wa qaala mu wax ne yaa muhammadun axbirni an il islaam yow muhammad xamal ma luy lislaam qaala wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko al islaamu an tashhada an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullahi l'islaam mooy nga seede gëm ko mu wér ci yow ne kenn nekkul di yàlla kudul yàlla mi nga xam ne mooy allahu wa anna muhammadan te xamit te gëmit te seede bu wér ci yow ne muhammad rasulullahi mooy yonentab yàlla benn wa tuqiima salaata nga taxawal julli itam wa tu'ti zakata ñetteel ba mooy na nga joxe azaka wa tasuuma ramadaana weeru koor bu jotee it na nga ko woor wa taxujjal bayta aj màkka itam bu jamonoom jotee na nga ko def in istataata ilayhi sabilan ndem mën nga ci wérgu yaram ak am bu la may nga yegg ba ci néeg ba qaala sadaqta ki laaj ne ko yow yonent bi wax nga dëgg fa ajab naa ñu yéemu lahoo ci waa ji lan moo ñu yéem yasaluhu mu ngi koy laaj wa yusaddiquhu te mu ngi koy dëggal ci laaj bi kii laaja ngi laaj ñu yaakaar ne dafa xamul ki mu laaj di tontu mu naan ko wax nga dëgg lu ko xamal ne lii ñu koy tontu dëgg la loolu ñuy yéem wa qaala mu wax ne fa axbir nii xamal ma ba teyit anil imaani ci lan mooy imaan qaala yonente sallallahu alayhi wa sallam ne ko an tuumina billahi mooy nga gëm yàlla ne yàlla rekk a yàlla wa malaikatihi nga gëmit ne am na ay malaikaam nga gëm leen wa kutubihi gëm mbooleem téeréem yi wàcc ci yonent yi wa rusulihi gëmit mboolem yonent yi wal yawmil aaxiri gëmit bis penc wa tuumina nga gëmit bil qadari ci dogal ne lépp lu am yàlla rekk am kàttanu amal ko xayrihi yu baax yi am la wa sharrihi ak yu bon yi am la lépp nga xam ne yàlla rek mooy ki koy amal qaala mu dellu waxaat moom kiy laaj ne sadaqta wax nga dëgg qaala mu waxaatit moom kiy laaj ne fa axbir nii xamal ma anil ihsaani ci lan mooy ihsaan qaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko an taabudallaha mooy nga jaamu yàlla
ka annaka taraahu ba mel ni yaa ngi koy gis janoog moom jaamul yàlla ba wóolu sag janoog yàlla fa in lam takun taraahu bu fekkee ne nekkuloo di gis yàlla it na nga xam gëm ne fa innahu naka moom yàlla yaraaka mu ngi janoog yow di la gis kon fokk nga am ak rafetal janoog moom mbaa nga yëg ne moom mu ngi janoog yow lu mu ci doon rek fokk nga nekk ci maqaam ak ihsaan qaala mu waqaat moom miy laaj ne fa axbir nii nang ma xamal anis saati ci bés penc qaala mu wax ko moom yonent bi ne ko mal mas'uulu déet di nekk ki ñu laaj an haa ci laaj bi alama di gën a xam min as-saa'ili ci kuy laaj ki laaj ki muy laaj gënu ko koo xam kon ñu xam ne it yonent xam na sallallahu alayhi wa sallam ki koy laaj mooy kan qaala mu wax ko ne ko moom miy laaj ne fa axbir nii nang ma xamal an amaratiha nang ma xamal màndargay bés penc qaala mu wax ko moom yonent bi ne ko antalida mooy mu jur al amatu jaam bu jigéen bu ñu moom rabbataha boromam sangam jaam bu jigéen jur sangam loolu màndarga la ca wa an tara al xufaata al uraata al aalata ria ashaa'i nga gis itam ñi nga xam ne ñooy ñu ñàkk ñu rafle ñu yemaay yi nga xam ne seen mbir duuloon lu dul sàmm gàtt yatataawaluuna fil bunyaani ñuy sutante ay tabax ku ci nekk di tabax ay dëkkuwaay yoo xam ne ay étage yu kawe lay doon ku nekk di gën a wan moromam tabaxam bu gudd loolu màndarga la ci bés penc sunu jamono tey wane na ci lu bare ci màndarga yi qaala mu wax ne moom mi doon nettali ne su man tallaqa ki doon laaj bi dal di dem nag fa labisa maliyan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ab diir toog ab diir gannaaw bu ki doon laaj demee suma qaala mu wax ni yaa umaru attadri man is-saa'ilu Omar ndax xam nga ki doon laaj kan la allahu wa rasuluhu aalamu yàlla ak yonentam mooy ki xam qaala mu ne fa innahu jibrilu ataakum yuallimukum diinakum rawaahu muslimun wa ashaabu sunan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jibril la mooy ki ñëwoon doon leen xamal seen diina muy hadis boo xam ne muslim moo ko solo ak ñooñ ak sunna kon li bàyyi namm ci ji wax nañ ko dégg te xam ne tontu baa ngi ñëw ci kanam lettre la bu mu ubbee ci lii waaye buñ fàtte ne mu ngi ñu bëgg a wax ci qazwil fada'i mooy fiis yi nga xam ne tubaab yi yónnee woon nañ ko ci jaww ji jamono ya muy am bees boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu bare bari ñu bari ci ñoom weddikoo ne mënul nekk indi seen lay ci ay alxuraan ak hadis kem seenug dégg comme bàyyi nag cheikh al islam la ci Sénégal ak ci mbooleem alamul islami yi ci àddina bi lépp rafetug dégg lool ci alxuraan ak hadis boroom xam-xam yépp xamoon nañu mooy kan ci déggam gu rafet moo taxit danañ ko doon laaj luy déggam ci yu mel noonu tontum yowoon nag ca yooye jamono ci loolu mooy lettre bii nañu ko déglu bu baax dinañ ci am ay ubbee yoo xam ne lépp alxuraan la ak hadis
yal nañu yàlla may ak dégg. inna al islaama inna hada al islaama la yucaaridu shay'an mima yaqacu fi lkawni min takashufin wa ziyadatin fi l ilmi. sunu lislaam bii du dàqanteeg dara ci loo xam ne xam-xam la buy am ci kawnu bi ci àddina bi, ci benn découverte boo xam ne nag yàlla baaxee na aw nit ñu gis ko ci benn gëstu boo xam ne xam-xam feeñal na ko, amul ci lenn lu lislaam di dàq. wa ziyadatin fil ilmi, yàlla day dolli xam-xam ku ko soob, ndax waxoon na yonent bi ci aaye ba jiitu ne ko waqul rabbi zidni ilman. yàlla mi nga xam ne xamal na yonent léppam di ko wax neema naa lay dolli xam-xam, kon nañu xam ne lépp lu feeñagum ci jamono ci xam-xam it yàlla ngeen ndollan mën naa dolli di dolli di dolli bu amul yemuwaay. kon luñ gisit ci lii feeñ rek ci xam-xam nañu xam ne ndollanu yàlla la. xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla da leen di leen dolli ba faww. bal al islaamu yurshidu ila tadabburi wa tafakkuri wa nazari wa tabassuri wa tadakkuri wa talabi ziyadati min al ilmi. li am daal mooy ni ñu xam ne lislaam dafay juble, dafay xiir nit ñi ñuy xalaat di setantal, tey xool, tey gis, tey fàttaleku ci lépp lu ñuy gis lu ko takkalee xam-xamub dëgg, te ñuy ñaanit ndollan ci xam-xam ci yàlla mi nga xam ne moo am ndollan. wa ilayka ayatun bayinatun min alkitabi alazizi alladi la yaati albatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. maa ngi lay indil ay aaya yu jógee ci téereb yàlla bu tedd bii nga xam ne lu dul dëgg du ci nekk mukk. alquran lépp lu mu wax dëgg la, bu nettalee sax loo xam ne duul dëgg ca ñëwet di woon yàlla seen waxin seen jëfin, balaa muy daaneel wax ja dana indi la nga xam ne mooy dëgg saxal. kon alquran dëgg la, dëgg rek lay wax. tunawwiru tariq alxaqi, day leeral yoonu dëgg te yàlla rek kay dëgg. liman anaara allahu basiratahu, ku yàlla leeral gisam, bi nuuril imaani, ci leeru gëm yàlla, wa haddaahu mu jubal ko ila siraatil mustaqim, ci yoon wu jub bi, kooku yàlla dana ko leeralal yoonu dëgg bam janoog dëgg ba mën a tegu ci siraat bu ko yeggale ci dëgg. alquran a ngi wax ne li yahlika man halaka an bayina wa yaxya man hayya an bayina. alquran dafay wax ni yàlla lépp lu muy def lu mu dogaloon la ba pare day wéer rek. képp koo xam ne ak alakum lu wér la ne yàlla amaloon na ko ba pare dafay alaku rek. képp koo xam ne yàlla namm naa rafetal ak nekkam mu dund ci nekkin bu rafet itam dafay dund ci nekkin booba nam gën a rafetee rek. ci suratul anfal, wallahu yàlla yad'u ila daari salaami wa yahdi man yashaa'u ila siraatil mustaqim. ba tey itam suratu yunusa yàllaa ngi ci wax ne yàlla dafay woote jëmale ci kërug jàmm, wa yahdi man yashaa'u ila siraatil mustaqim, tey jubal ku ko soobit mu tegu ci yoon wu jub wi nga xam ne mooy yeggale ci daaru salaam, mooy yeggale ci pays borom bi nga xam ne léppam salaam la. ba tey it yàllaa ngi wax subhanahu wa ta'ala ci suratu yunusa ne walaw sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an. bu sooboon sa borom yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbooleem bindee fi ci kaw suuf yépp dinañu gëm.
di ko soob rek mooy lii am. qaala allahu taala wa hiya a'zamu ayatin nazalat, yàlla ngi waxit ba tey ci aaya bi nga xam ne moo gën a màgg ci mboolem aaya yi wàcc ci suratu baqara ni allahu laa ilaha illa huwa alxayul qayuum. allahu yàlla laa ilaha illa huwa kenn du yàlla kudul moom, alxayu mooy kiy dund te du dee mukk, alqayuumu mooy ki taxawee léppit ba mu nekk ci nekkam ga gën a jub. ba tey it yàlla ngi wax ne innama masalul xayaati dunya kama in anzalnaahu min alsamaai faxtalata bihi nabaatu l ardi mima yakulu nnaasu wal an'aam xatta ida axasat al ardu zuxrufaha wa zayanat wa zanna ahluha annahum qaadiruuna alayha ataaha amruna laylan aw nahaara fa jacalnaaha xasiidan ka an lam taghna bil ams. yàlla ngi joxe itam misaalub dundab àddina bii mu ne misaalub dundab àddina bii dafa mel ni ndox moo xam ne dañ koo wàccee mu jógee ci asamaan. mboolem gàncaxuk suuf jaxasoo ci di ci jël la leen di nekkloo di gàncax gi, gàncax goo xam ne mi ma yàkkulu naasu gàncax gi nit ñi lekk la, wal anaamu ak yi bàyyi ma yi lekk la, lu ci nekk jël ca la ko taxa naat. xataa ida axasatil ardu zuxrufaha nga gis ko lu ci nekk màgg ba naat rafet lool, nga gis suuf si lépp taaru ci gàncax googu. waa zayanat mu rafetaayam, wa zanna ahluha borom tool yooyu def gàncax yooyu dal di foog ne annahum qaadiruuna alayha mën nañu dara ca googa gàncax, foog ne ndax lañ doon namm yépp am nañ ko ca. ataaha amruna sunu mbir ñun yàlla dal di wàcc nag ca googa gàncax, laylan ci guddi la ca wàcc aw nahaaran wala ca bëccëg la ca wàcc. fa ja'alnaaha hasiidan ñu def ko mu nekk di góobeef, ñu góob lépp maasale lépp ka an lam taghna bil amsi mu mel ni démb amuloon naataangeem googa, mel ni dara mosu fa nekk lu nuru ne lu naat la. yàllaay defee noonu ay mbiram ci coobareem. kon loolu mooy misaalub àddina bii. kon nañu xam ne àddina kërug wuruj la, bu ñu ko gëm nañu gëm yàlla, bu ñu fi yaakaar dara nañ yaakaar yàlla, moom rek moo mën a baaxal mbaax guy law ba faw. wa qaala fi macradi alxadiisi ala almarakib wa yaxluqu ma la taalamuuna, yàlla ba tey wax na ne mooy amal ba amal lu ñu xamul. li am yàlla ko amal, luñ ca xam nañ xam ne noonu la nekkee ci coobare yàlla, waaye nañ xam ne it yàlla danay bind lu ñu xamul ñun. kon bu ñuy weddi lenn ak nekkam, yàlla rek fi nekk di amal. bu ñu xasee ba xam loolu gëm ko ne yàlla rek fi nekk mooy amal, lépp lu am dootul ñu gëlëmal ca nekkam, yàlla rek lañuy dal di gis ne moo fa nekk moo am kàttan. loola may ñu gën a gëm yàlla ngëneen ba gën a rafet. wa qaala wax na moom yàlla subhaanahu wa taala ba tey ne wa in min cheyin ila indana qazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadrin maalum. wa in min cheyin amul dara luy nekk illa indana qazainuhu lu dul ay magasin wu loola lu nekk la fi ñun. lépp loo gis mu nekk rek lu bare bari laa ci yor. waaye nag wa ma nunazziluhu du lu ñuy wàccee di ko feeñal illaa bi qadarin maalumin lu dul ci par ndànk ci par kem la ma soob rek ma ko cay feeñal. waaye lu ngeen ci gis mbaaxuk lu mu doon la, barik lu mu doon la, feeñu waayuk lu mu munti doon la, am leen ne man yàlla am naa ci lu bare bari la ngeen ci gis rek nag mooy la ma ci feeñal.
wa hal thamma shay'un illa min qazaa'inihi ta'ala ndax am na dara luy nekk lu dul ne dafa jógee ca magasin wu yàlla yooyu wa qaala wax na moom yàlla ba teyit ne wa laqad ja'alna fi s-samaa'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin wa hafidnaha min kulli shaytanin rajim illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin wa laqad ja'alna def nañu ñun yàlla fi samaa'i ci asamaan burujan ay wàccuwaayu biddiw wa zayyanaha ñu taaral ko ba mu taaru li naazirina ci ñi nga xam ne ñooy xool wa hafiznaha ñu wëttu ko min kulli shaytaanin ci bépp shaytaani rajimin bu ñu dàq rajimin bu ñu jam ñu wëttu ko ba nga xam ne shaytaane du ca indi genn ak yàqam shaytaane du fa yegg si illaa man istaraqa sam'a lu dul koo xam ne dafay këf ak dégg di fa jéem a sàccee ca mala'ul a'la benn xibaar fa atba'ahu shihabun mubin ñu dal di ko tofal benn jum dal di ko jubale benn jumu safara boo xam ne bu feeñ la bu koy alak loolu la yàlla wax wa qaala wax na ba tey itam sanurihimu ayatina fi l afaaqi wa fi anfusihim xatta yatabayana lahum annahu alxaq yàlla ne danaa leen wan samay kéemaan ci gox yi ak ci seen bopp sax ba mu wér leen péng ne yàlla rek kay dëgg yàlla fu ko soobee mu xamal jaam bi nekkam di yàlla moo xam ci gox yi la koy won dëgg mu janoog dëgg ga gëmee ci yàlla wala ci boppam sax la ko xelaat looyee won ko ci dëgg mu xam ne yàlla rek kay dëgg wa yurikumu ayaatihi fa ayya ayaatillahi tunkiruuna ci suratu Ghafiri yàlla ngi wax ne dana leen won ay kéemaanam ku gis kéemaanug yàlla nag fa ayya ayaatillahi yan ci kéemaanu yàlla yi kon tunkiruuna ngeen di weddeeti ci suratu Ghafiri wa qaala wax na moom yàlla subhanahu wa taala ba tey ne wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun wa fil ardi ayatun suuf si ay kéemaan a ngi ci bari lool nekkal lil muqinina ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla teg wóolu seenu ngëm wa fi anfusikum ba tey seen bopp de kéemaan yooyu ci fes dell ku xool sa melokaan sa bind sag nekk sag wax sag jëf sag lépp da nga xam ne ay kéemaan dell la fees afala tubsiruuna waaye ndax du ngeen janoog dëgg gi nga xam ne mooy li am waaye ndax du ngeen janoog nekk yàlla di leer lu leer nañ ci kéemaanam wa qaala yàlla wax na ba tey itam ne qul inzuru maada fi samawati wal ardi wa ma tughni al ayatu wan nuzuru an qawmin la yuminuun qul waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow sa xeet ne leen maada fi samawati wal ardi xool leen li nekk ci asamaan ak li nekk ci suuf wa ma tughni al ayatu xool leen bu ngeen xoolee seen gis dana leen war a mën a may ngeen gëm wa ma tugnil ayatu wan nuzuru ayat yi ak waaraateeg ñi xam di waare nag du jëriñ an qawmin ci gaa yoo xam ne laa yuminuuna ñoom gëmuñ yàlla wax yi kéemaan yi mënut leen a gëmloo yàlla looloo sob yàlla wa qaala wax na moom yàlla subhanahu wa taala ba tey ne wa min ayatihi xalqu samawati wal ardi wa ma bassa fihima min daaba wa huwa ala jam'ihim ida yashaa'u qadirun wa min ayatihi bokk na ci kéemaanu yàlla xalqu samawati bind gi mu bind asamaan yi wal ardi ak suuf wa ma bassa fihima ak li nga xam ne feeñal na ko ci asamaan yi ak suuf yi
min dabbatin ci lépp loo xam ne mbindeef la mu ci nekk wa huwa ala jami'ihim idha yasha'u qadirun bu sooboon yàlla itam mu boole leen ñoom ñépp ci genn nekkin ndax loolu de lu yomb yàlla la ku ko mën la ci suratu shura wa qaala wax na moom yàlla subhanahu wa ta'ala ba tey ne yaa ma'shara al jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaari samawati wal ard fanfudu la tanfuduna illa bi sultaanin yéen jinne ak nit bu fekkee ne man ngeen a jàll wéy ba ci goxi asamaan yi ak suuf dem leen wéy leen du ngeen jàll mukk lu dul ci sultaan lu dul ci kàttan lu dul ci xam-xam lu dul ci ay lay kon aaya bi waxul ne dem mënul am bu ngeen mënee dem leen seenug dem ci xam-xam rek lay nekkee kon ku yàlla xamal mun naa dem waaye nag kan la yàlla jox sultaan wa hada lii wa in kaana fi asaati yawmi alqiyaama falqur'aanu maanihi la tanxasiru bàyyi nee na bu fekkee yii aaya yépp ñu indi dafay wax ci déngëréb yawmal qiyaam day wax ci ëttub yawmal qiyaam day wax ci mbirum yawmal qiyaam baax na waaye nag fal qur'aanu alquran maanihi ay maanaaham laa tanxasiru duut luy tënku rek ci benn maana lu yaatu la lu ñu mën a jëfandikoo ci barab bu nekk la ci jamono bu nekk la fa amkana nufuusa bi sultaanil ulumi fa amkana jàppandal na moom yàlla an nufuusa wéy gi yéeg gi dem gi bi sultaanil ulumi ci layu xam-xam jamono bu layu xam-xam amee rek kon dem ci aqtaaru samawat wal ardi bi mën na nekk yaani bi quwwatihi wufqa mashiatihi taala lu ma namm ci loolu mooy ci kàttanam gu dëppoo ak coobareem jamono bu mayee xam-xam bu dëppoo ak coobareem dem mën na nekk macha allahu lu soob yàlla kaana loolu rek kay nekk wa ma lam yasha lu ko soobul lam yëkkun du nekk mukk wa qaala wax na moom yàlla ba teyit ne yaxluqu ma yashaa'u yàllaay bind lu ko soob mu amal ko kon lépp lu am rek ci coobare yàlla la amee Ali Imran yàlla ba teyit wax na ci Qaashiya ne afala yanzuruuna ila al ibili kayfa xuliqat wa ila alsamaai kayfa rufiat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila al ardi kayfa sutixat wii saar yàlla dafay wax ni waaw ndax du ngeen xool ndax du ngeen seet gëléem ni ñu ko bindee ndax du ngeen seet asamaan ni ñu ko yëkkatee kowel ko waaye ndax du ngeen seet montagne yi ni ñu ko sampee ndax du ngeen seet suuf si ni ñu ko tàllalee ay kéemaan a ngi ci seet leen ko yàlla wax na ba tey it ne laa shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala laylu saabiqu nnahaari wa kullun fi falakin yasbahuun jant bi yellul mukk munu nekk mukk di jiitu weer wi guddi gi it nekkul mukk di mën a jiitu bëccëg bi lu mu doon ci yooyu yépp dafa nekk ci nekk waayam rek di fa def liggéeyam yàlla na it ba tey wa min ayaatihi lleylu wa nahaaru wa shamsu wal qamaru laa tasjudu li shamsi wala lil qamar wasjudu lillahi allati xalaqahunna in kuntum iyaahu taabuduun bokk na ci kéemaanu yàlla yi
guddi ak bëccëg jant bi ak weer wi waaye nag lu ñu kéemaane laa tasjudu li shamsi wala lil qamar bu leen sujjootal jant bi bu leen sujjootal weer wi bu leen jaamu jant bu leen jaamu weer wasjudu lillahi alladi xalaqahunna na ngeen sujjootal yàlla mi nga xam ne moo leen amal jaamu leen ko moom yàlla in kuntum iyaahu taabuduuna bu fekkee yàlla rek ngeen gëm di ko jaamu leen yàlla rek te bañ a jaamu ay mbindeefam suratu Fussilat yàlla ba teyit mu ngi wax ci suratu Waaqi'a ne falaa uqsimu bi mawaaqi'i nujuumi wa innahu la qasamun law ta'lamuuna azimun falaa uqsimu danaa gëñ laa bi zaid lay doon rek falaa uqsimu maa ngi gëñ bi mawaaqi'i nujuumi ci wàccuwaayu biddiw yi wa innahu naka moom ma gëñ ci loolu la qasamun ngëñ la bu mag law taalamuuna bu ngeen xamoon azimun lu mag la yàlla moom dana gëñ ci mbindeefam waaye jaamub yàlla du gëñ ci mbindeefu yàlla ci yàlla rek lay gëñ kon yàlla ngi gëñ ci wàccuwaayu biddiw yi di wax ne ngëñ gu mag la ba tey yàlla ngi wax ci suratu Yunusa ne bal kazabu bima lam yuxiitu bi ilmihi wala ma yatihim tawiluhu bal li fi nekk ñiy weddi kazabu weddi nañu bima lam yuxiitu bi ilmihi dañuy weddi loo xam ne dajaluñu ak xamam seen xam-xam demul ba yegg ca loola ñu xam ko xam gu wér bay tax ku cay wax lu dul loola ñu mën ko weddi dañuy weddi rek luñ xamul wala ma yatihim tawiluhu te lu leen leeralal xaminug loola bañ mën caa xamee ne lii nii la ba mën caa weddi amul ca ñoom dañuy weddi rek luñ xamul kon kuy weddi dafa war a nekk ku xam la muy weddi xamin bu matale ba ku ca dugal lu ca bokkul mu xam ne lii bokkul ci doog a weddi waaye weddi loo xamul wax loo xamul la wa qaala wax na ba tey moom yàlla ne waylun yawma idin lil mukazibiina waylun mbugal yawma idin ci boobu bés lil mukazibiina mu ngi nekk ci kaw ñi nga xam ne dañuy weddi kon bu ñuy weddi luñ xamul képp kuy fenloo kuy weddi loo xam ne xamu ko bésan koy xaar boo xam ne mbugalug bés booba dafay nekk ci ñooñuy weddi yi ñooya wa qaala mu wax ba tey ne fa bi ayyiaalaa'i rabbikuma tukazzibaani yéen nit ak jinne ma yónni leen muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy seenub yonent lan ci kéemaanu borom bi ngeen di weddi yéen ñaar suratu rahman lii yépp ay lay alquran la yu wér yoo xam ne ku am ak dégg da nga xam ne lii bàyyi di wax takkoon ak aaya yii yal nañu yàlla may ak dégg faslun wa amma ijraau hadihi alxawaariq ala yaddi man laysa bi muminin wala muqirrin bi wujudi albaari fa ka gayriha mima saxara allahu li gayri almumin istidrajan yàlla bu joxee xottik mbaax mën-mën yu kéemaane yi nga xam ne doom aadama kese lott na mu mën ko ci dooley boppam yooyu jamono bu ko yàlla jagleelee koo xam ne kii du jullit gëmul yàlla nee na mu ngi mel ni mu jaarale woon ko ci loxol keneen rek ku dul moom tey jullit waaye mu jaar ci loxo kooku te nekkul jullit loolu istidraaj la rek te yàlla wax na ci alxuraan ne sa nastadrijuhum min xaytu laa yaalamuun sa nastadrijuhum danañ leen diri danañ leen watat min xaytu laa yaalamuuna ñu jëm fu ñu xamul teeruwaayam yàlla leen di jox lu mel noonu rek
ngir alagee leen ca ku xamul foog ne lu leen kowel maqaama la fa yàlla lu kowel seen daraja la fa yàlla fekk déedéet safaan bala seen mbugal daf ci yokkoo rek yàlla ngi wax ni laa yaqurannaka taqallubu alladina kafaru fi lbilaadi mataaun qalilun laa yaqurannaka bu mu la wor bu mu la nax taqallubu alladina kafaru walbateku ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla fil bilaadi ci réew yi man di jóge fii jël avion dem réew sàngam jóge fa dem réew sàngam di wër bay dajal àddina bi nee na yooyu mbir bum la jommal ci ñoom duul dara mataaun yóbbal la rek xalilun bu néew bu leen yàlla yóbbalee ci àddina waaye teeruwaay ba du baax ndax kéefar ga ñu nekk ñu bari ci yéefar yi yàlla daf leen jox àddina waaye loolu du koom subhanahu wa taala mu ngi wax ci aaya bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko walaqad aataynaaka jox nañu la yow muhammad sab'an juróom-ñaar minal masaani ci ay tagg te mooy fatihatul kitab sab'al masaani mooy fatihatul kitab wal qur'aan al azima te fatihatul kitab mooy alquran di tedd ji bu ñu waxee fatihatul kitab rek wax nañ alquran lépp bu ñu waxee alquran itam wax nañ fatihatul kitab kon sab'al masaani mooy fatihatul kitab yow yonent bi jox nañu la ñun yàlla sab'al masaani bi nga xam ne mooy alquranul azim kon nag laa tamudanna bul tàllal aynayka sa ñaari bët illa ma mata'na bihi di xool la nga xam ne yóbbal nañ ko azwaajan ay xeet minhum ci ñoom lu rëy li ma la jox di fatihatul kitab bi nga xam ne mooy alquran ku ko am nga lépp kon jox naa la lépp kon bul xoolati mukk sa ñaari bët di ko jëmale ci ñoo yeneen xeet yoo xam ne dañoo am leneen wala dañoo mel neneen lii la yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñun nañ ci déggee ni xam yàlla ci jëmmam ji xam yàlla ci melokaanam xam yàlla ci turam ku am lu mel noonu yàlla jox na la koom li nga xam ne mooy koomu fatihatul kitab kon yàlla jox na la li nga xam ne mooy jëmmu alquran bul tàllal sa bët di xool keneen ak lu ko yàlla yóbbalee lu mënti doon lu dul lii rek xamal ne yaa am la gën la mu am kon santal yàlla ci li nga am doyloo ko te xam ne yaa am li ëpp ñépp la ñu am kon wax ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom sunu dégg ci nii la war a nekkee fal muslimu jullit bi waqad taqaddama jiitu woon na a taarifu xamle bihi ci jullit ci xadiisi jibrila ci xadiisu jibril xadiisam bi nga xam ne jàngoon nañ ko ci dars bii ñu nekk ci ba mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ñaari wóomam ba muy laalanteeg ñaari wóomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci àjjuma ji jàll ñu jàngoon ko xamle woon na kan mooy jullit kon ci xadiis boobu la ñu bàyyi di fàttalil ne xamleeg doomu aadama xamleeg jullit ñëwoon na ci xamle ne jullit bi fi waadin mu ngi ci aw xur mu ngi ci benn barab mu ngi ci nekkinam wal kaafiru yéefar bi itam fi waadin mu ngi ci wàllam jullit mu ngi ci wàllam nekkinam yéefar it mu ngi ci wàllam nekkinam kon fal awalu ku njëkk ki man mooy koo xam ne yuminu day gëm bi ayaatillaahi ci kéemaanu yàlla yi ku njëkk ki di jullit bi mooy ki nekk di gëm yàlla gëm mbooleem kéemaanu yàlla yi wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwaxidu mu dugal ci benn wëy di xamle ne mbir mu doon rek màndargaan ci boo xam ne day tegtale nekku yàlla di kenn loo munte xool ak lu mu doon rek nag
luy dund la mbaa lu dundul la lu mu doon rek boo ko xoolee settantal ci di nga ci gis tegtal yu lay won ne yàlla rek ay kenn wa yataqarrabu ilayhi taala ala dawaam kooku nga xam ne mooy jullit bi nga xam ne day gëm kéemaanu yàlla yi yataqarrabu dafay jegeelu ilayhi jëm ci yàlla taala mu koy mi ala dawaami te sax ci jublu yàlla rek di jéem a jege yàlla loolu mooy melokaanub jullit jublu yàlla rek jamono bu nekk di jege-jegelu yàlla rek ba ba ko yàlla baaxee yeggale ko ci boppam wasaani ñaareel bi nag mooy man ka nga xam ne kazzaba wa tawalla weddi na yàlla te dëddu nag jublu feneen fudul fi yàlla bëgg jaam yi jublu fa kooku mooy yéefar bi kon jullit bi mu ngi ci wàllam yéefar bi mu ngi ci wàllam jullit bi ki gëm yàlla gëm kéemaan yi jege-jegelu boromam ñaareel bi mooy yéefar bi nga xam ne moom dafa daw dëddu li yàlla digle wa haythu annahu faqada al imaana wa haythu annahu ki nga xam ne mooy ñaareel bi di yéefar bi faqada al imaana dafa ñàkk gëm yàlla allazi gëm yàlla gi nga xam ne huwa moom al asaasu lahu moo doon soqeeku kaayam moo doon fondement am gëm yàlla rek la nit war a def ndax nit xiwalu yàlla dafa bari ci moom kon li ko waroon mooy gëm yàlla yéefar bii nag moom dafa safaane mbir ya yéefar yi dañoo safaane mbir yi dañoo waroon a gëm te weddi kullu a'maalihi mbooleem jëfam moom yéefar takkuunu day nekk ka sarabin biqi'atin yaxsibuhu sam'aanu ma'an hatta ida jaahu lam yajidhu shay'an wa wajada allaha indahu fa waffaahu xisaabahu wallahu sari'ul xisaab yéefar bi melokaanam mooy mbooleem jëfam rek dafay mel ni ngeneex la sarab mooy ngay xool ci àll rawatina godron nga séen lu mel ni ndox ci sa kanam ku marki foog ne ndax ndox a fa nekk mu jublu koog yàkkamtim lool ak maram mu métti ne bu fa yeggee naan bu demee ba yegg fa du fekk muy dara yàlla la fay fekk yàlla dal di ko fay nag jëfam kon la doon jëfam moo doon weddi yàlla fa mu foog ne ndax fa la dara nekk jublu fa ak yaakaaram bu fa yeggee du fa fekk dara yàlla la fay fekk yàlla fay ko ak kéefaram loolu mooy melokaanu bu yéefar wallahu yàlla sari'ul xisaabi ku gaaw ni muy xisaabi ay jaamam la machine calcul yi ñuy gis ak mbooleem machine yi ñuy gis ni ñu gaawee ci seen liggéeyin tegtal la ci ne yàlla moo gën a gaaw lépp ci xisaab jaamam yi yéefar bi wala boog nga ne aw ka zulumaatin mu ngi mel ni lëndëm yéefar bi nekkam dafa mel ni lëndëm la fi baxrin ci géej boo xam ne lujiyin bu xóot la yaxshaahu dana muur géej googu mawjun ay duusu géej gi day muur min fawqihi mawjun yéefar bi dafa mel ni lëndëm la nekk ci géej gu xóot lool ay duusu géej nekk ci kawam min fawqihi ci kaw duusu géej googu mawjun yeneen duusa nga ca kawamati min fawqihi nekkaat ci kaw duus yooyu sahaabun ay niir yoo xam ne zullumaatun yu lëndëm la baaduha lenn ci kaw niir yooyu fawqa baadin nekkaat ci kaw leneen la nekk ci biir géej gi xóotaayu géej gi lëndëmuk boppam la duus yi nekk ci kaw loolu lëndëm googu lëndëmuk boppam la beneen duus nekkaat ci kawam lëndëm la boo jeexalee lii géej gi jot jaww ji mu ne ay niir a nekkaat ci kaw lëndëm lool kon loolu yëpp lëndëm ci kaw lëndëm la lëndëm ci kaw lëndëm loolu mooy melokaan bu yéefar bi ita axraja bu fekkee ne génnee na yaddahoo loxoom ci biir lëndamaay yooyu lam yakkat jegewul yaraaha di gis loxo ba du xaaja gis loxo ba ak ndax lëndamaay gu métti ak li ko loxo bi jege yépp bu ko génnee du gis loxo ba ndax lëndëm gu métti lu tax loolu lëndëm ci lëndëm ci lëndëm ndax waman lam yaj'alillahu lahu nuuran ku yàlla defalul leer fa ma lahu min nuurin du am fenn fu mu mën a jëlee leer yàlla rek ko moom yàlla rek koy joxe ku ko am yàlla la ko jox yéefar bi nag ñàkk na ko lool ndax yàlla joxu ko moo tax ci lëndëm rek lay nekk wal xawaariqu
xottik mbaax yi wal xawaarixu kéemaan yi nga xam ne yéen a ngi leen di gis ci jamono yaxtalifu alxukmu alayha atte yi ñuy atte woo ci moom danay wutee bi ixtilaafi man ci wuuteeg ka nga xam ne tazaharu ala aydihim bi ixtilaafi man ci wuuteeg ña nga xam ne tazaharu dana feeñ moom kéemaan yooyu ala aydihim ci seen loxo kéemaan yi ñuy gis ci jamono muy nekk luy feeñ nee na danay wuutee kem wuuteeg ña muy feeñee ci ñoom fa in zaharat bu fekkee ne feeñ na moom kéemaan yi ala yeddi muddaa risalatin ci loxo koo xam ne dafay woote ak yonent bu fekkee kéemaan dafa feeñee ci yonent loola fa mu'jizatun mu'jiza la yuqaarinuha dafay lënkaleeg dafay tollaleeg kéemaan booba atahaddi ci ne ku mën na def ab yonent bu ko yàlla baaxee muy feeñal ay kéemaan yoo xam ne day tegtale ne yàlla rekk ko yónni nee na daf koy tollaleeg di wax naan ku mën na def yonent yàlla Muusa yàlla mayoon na ko kéemaan ci yetam woo xam ne bu ko dóoree lu mu bëgg am ci lu mu bëgg rek am ko ci yonent yàlla Isa yàlla mayoon na ko jamonoom dafay saafara ñu feebar ni ci raay loxoom rek gumbo yi mu leen di xolloo ñu dee ñi tax mu leen di dekkal yàlla mayoon na ko loolu ci jamonoom misaal la ci ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bu la yàlla yónnee ci xeet woo xam ne dafa am may gu rëy gum leen mayoon ñoom ñëpp ñuy tiitaroo may ga yàlla buy yónni kenn ci xeet woowa da koy jox may gu gën a kawe daraja ñooñal lañu am waaye moom daf koy tollaleeg nag di wax naan maa man lii man yónnentab yàlla bi kon ku mën na def lu mel ni lii ma def ñëpp lot duñ mën a def lu mel noona ñu yàlla baaxee ñu gëm kon xam ne kii kat ku yàlla yónni la moo ko tax a am mën-mën yii loolu mu'jiza lañ koy woowee waaye wa in zaharat bu fekkee ne feeñ na xottik mbaax yooyu kéemaan yooyu ala yeddil mu'mini ci loxob julit boo xam ne asaalih julit bu yiwen bu yiw la kéemaan bu feeñee ci loxob julit bu yiw fa karaamatun kéemaan la kon loolu nga xam ne yàlla nga koy may yonent yi muy feeñ ci ñoom mu'jiza la ci wëli yi karaama la saahibuha borom kéemaan boobu nag la yataxaddaat biha du fugluwante du jalgadiwante ci kéemaan boobu du wax mukk ña nga xam ne ñoom la ko yàlla may mu jamono wanteeg ñoom ñu gis ne ci moom la yàlla baaxee ba def kéemaan bi du leen wax mukk naan leen man la yàlla mën loolu yi maa ko def ku mën na def wëli yu du wax loolu bal li fi nekk kay wala yara du gis mukk ne annaha naka moom kéemaan yooyu sax minhu ci moom la jógee wëli yu moom du gis ne sax kéemaan bi ci moom la jógee dana xam ne rek yàlla amal na ci coobareem lam amal waaye du ci gis boppam bay tiitruwanteeg nitu jamonoom di wax ku mën na def yàlla ma may lii maa ngi nii loolu ab yónent koy def ndax mu dëggal ca nit ñi ne yàlla ko yónni kon wutee ba du ludul lii karaama la lii mu'jiza la waaye benn melokaan la rek mu'jiza ci yónent lay feeñ day gaarlu wanteeg aw xeetam wan leen ne maa mën ku mën na def karaama ci loxo wëli yi lay feeñ waaye du ci gis boppam sax bay wax kenn naan maa mën ku mën na def lii mooy wutee ba wa amma in zaharat bu fekkee nag kéemaan yooyu dafa feeñ wa amma in zaharat bu fekkee dafa feeñ xawaariqu ay kéemaan ala yeddi man ci loxol koo xam ne laa yuminu billahi gëmul yàlla fa hiya moom istidraaj la rek wa makrun ak pexem yàlla ci kooku kéemaan bu feeñee ci yonent wax na leen ko bu feeñee ci koo xam ne jullit bu baax la wax na ko bu feeñee ci koo xam ne nag yéefar la nee na birëng istidraaj mooy di watat di ñoddi nit ndànk-ndànk di ko jëmale ci loo xam ne moom xamul fa muy teeri nee na bu amee ci kudul jullit loolu la ci yàlla nam istidraaj rek la wa makrun ak pexe ak mbugal rek la ci moom
qaala taala yàlla wax na ne sa nastadrijuhum min xaytu laa yaalamuun wa umli lahum inna kaydi matin sa nastadrijuhum danaa leen diri danaa leen ñoddi danaa leen watat ñoom yéefar yi min xaytu laa yaalamuuna di leen yóbbu foo xam ne xamuñu fu mu leen di terali wa umli lahum maa ngi leen di dicté ñuy jëf waaye loolu yëpp de pexe la mu may pexe ci ñoom rek ndax inna kaydi naka sama pexe ma tiinun lu wér la lu dëgër la loo xam ne lii lu jëfee xam ne ma koy jaaree ba amal ko la kon loolu la yàlla tontu ci yéefar yi nga xam ne dana leen di may ñu mën a def ay xawaarix fa hada kii iblis la misaal mu ngi joxe misaal ni iblis a ngi rasul kafarati moom mooy bopp ak kéefar mboolem ku ñuy wax ne yéefar la iblis mooy boppam kooka mooy njiital kooka moom rasul kafarati wal fajara rasul kafarati al fajara nafiq yi ñi nga xam ne dañoo bàyyi topp yàlla di def lu leen soob ci mooy yàlla iblis ay seen njiit ca loola moom iblis nag yatoofu day wër xawlal aalami addina bi yépp fi aqalin ci lu gën a néew min saaniyatin ci benn seconde lu gën a néew seconde iblis dana ko wër addina bi lépp kon kay yàlla may na ko lool walakin waaye nag ànd ak loolu yëpp yàlla may ko maa dalika fa huwa fi laanatin min allahi taala mu ngi ci rëbb gu ko yàlla rëbb iblis ak li ko yàlla may lépp ci kattan mu mën a wër àddina bi yëpp ci benn seconde ku yàlla rëbb la kon luñ ciy déggee waxoon nañ ne bàyyi ak ñuy xamal kéemaan yi feeñ ci jamono appareil yi ñuy yónni ci jaww ji ñuy dem ci weer wi mën naa am wala mënul am lii la ñu bàyyi doon jàngal ñi nga xam ne ñoom la yàlla jaaree ci ñoom loolu ñu mën ko def du ñu ay jullit xamal nañu ne jullit may gi ko yàlla may faatihatul kitaab may ko alxuraan mooy may gu mag gi yéefar yi loolu mu leen may mu mel ni man-man la bu am solo du lu am solo yàlla leen di xiir rek di leen jaarale ci yoon boo xam ne namul ci lu dul ak leen mu ne ndax iblis misaal la yàlla nga ko may mu mën a wër àddina bi yëpp ci benn seconde ànd ak loolu yëpp ku yàlla rëbb la wa inni man Cheikh Ibrahima aqulu maa ngi wax liman yatamallakuhu dahshu képp koo xam ne ngëlmande daf koo ñëwal kéemaan daf koo ñëwal waarute daf koo ñëwal ci lii mu gis ci ay appareils yu ñu yónni ci weer wi aw yaatarihi wala mu gaar ko shakkun benn sikk lil xawaarixi ci xotti mbaax yi nga xam ne almadiyati yu matière rek la kéemaan yi nga xam ne mooy feeñ ci jamono ci appareil yi nga gis ñu koy jamono wanteel ak lu ñu kéemaane nee na kum gëlëmal ba nga foog ne ndax dara la ci haasa zamani ci biir jamono ak li muy bari lépp ci avion yeeg ci mboolem lu ngeen gis muy appareil kéemaan yi ci nekk ku mu gëlëmal ba nga foog ne ndax dara la mu ne maa ngi lay xamal man Cheikh Ibrahima ne annahu naka luy mbir tey mbir annahu naka li am dëgg te yazharu dana feeñ si maa loo xam ne huwa aasamu moo gën a rëy lu gën a rëy lii dana feeñ si wa akbaru lu gën a màgg dana feeñ si wa addaha lu gën a jommale dina feeñ si wa amaru lu gën a wax lu gën a tiis dana feeñ si xaytu yaxruju dajjaalu jamono bu dajjaal di génn masiihu dajjaal jamono ya muy feeñ si da ngeen gis lu gën a màgg lii nga xam ne yéen a ngi jamono wanteeg moom tey ci ay kéemaan xaytu yaxruju dajjaalu dajjaal dajale ci arab mooy fen na kon dajjaal fenkat bu mag bi jamono yi muy feeñ dajjaalul akbar maahu dina ànd seeg moom aljannatu ajjana wanaaru ak safara yàlla daf koy may fu mu jëm mu nga ànd ak ajjana ci wetam ànd ak safara itam ci wetam fii ma yaral ra'i ci koo xam ne gisin boo xam ne kii gis dafay gis dajjal wa yazharu annahu yuhyi wa yumitu mu mel ni dafa gis ne dajjal ku mën a rey la ku mën a dekkal la ku mën a dundale la ku mën a rey la ñiy gis dajjal ñëpp ci kéemaan yi loolu la ñuy foog ne loolu la yàlla may dajjal muy dundale di rey fa fii jam'i al fawaid inda zikri hadith dajjal
an abi saidin téere la boo xam ne noonu la tudd jam'ul fawaid an zikri xadiisi dajjal dañ cee boole ay kéemaan yu bare yoo xam ne ci téere ba dafay wax dajjal feeñ gi mu war a feeñ seeg na muy feeñee mooy kan te ku ñu wax abi said def ko qaala wax na ci téere ba ne xaddasana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yonentu waxtaanal nañu xani dajjal ci kan mooy dajjal yonentu waxtaanal nañu ci fa kaana fi ma xaddasana bihi bokk na ca lam ñu waxtaanal ci dajjal an qaala mu wax ne yaati dajjalu wa huwa muharramun alayhi an yadxula niqaabal medinati dajjal dana ñëw waaye dana araam ci moom mu dugg biir medinatul munawara fa yantahi ila baadi sabaax dana ñëw ba yegg si jege si yegg ci ay xur yoo xam ne suuf yu am xorom moo fa nekk ci ay xur yoo xam ne suuf su xorome moo fay nekk fa lay feeñee si allati bil medinati mu ngi nekk ci medinatu munawara fa yaxruju ilayhi yawma idin bés booba dana génn ci foofa rajulun benn góor boo xam ne huwa xayru naasi mooy doon ki gën ci niti jamonoom aw huwa min xayri naasi wala boog bu nekkul ki gën ci niti jamonoom itam dana bokk ci ñi gën ci jamono ba bu génnee foofa dajjal feeñee fa yaquulu mu wax moom waa ji ne ashhadu annaka dajjalu maa ngi gëm yàlla di wéetal yàlla te di seede ne yow mii yaay dajjal yow yaay dajjal allati dajjal mi nga xam ne xaddasanaa waxtaanal nañu anka ci yow rasulullahi yonentab yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa melokaan xaddisahu waxtaanam ba nga xam ne waxtaanam bu gudd la bu leer la doon ñu ci wax yow yaay kan maa ngi seede ne yow yaay dajjal fa yaqulu wax dajjalu dajjal ne araytum ndax gisu leen in qataltu haada su fekkee ne rey naa kii su ma ahyaytuhu ma dundalaat ko atashukkuuna fil amri ndax kon da ngeen sikkati ci sama mbir lii lay wax nit ñi bi waa ji génnee seede li mu seede dafay wax moom dajjal nit ñi ne waaw kii de lii la wax léegi su ma ko rayee dundalaat ko lu ngeen di wax ci sama mbir xanaa di ngeen ma gëm fa yaqooloona nit ña wax ko ne ko laa duñu la gëm mukk wala boog atashukkuuna fil amri fa yaqooloona laa ndax di ngeen sikkati ci sama mbir ñu ne ko déedéet kon kay dootuñu am sikk ci sa mbir fa yaqtuluhu mu rey waaja su ma yuhyihi topp mu dekkalaat ko nag fa yaqulu rajulu góor gi mu rey gannaaw buñ ko dekkalee dal di ne xiina yuhyihi fa mu ko dekkalee ne wallahi maa ngi waat ci yàlla ne ma kuntu qattu ashaddu basiratan minni al yawma sama gis dafa gën a leer gën maa xamal ne yow yaay dajjal fenkat bu mag bi ñu yénente waxtaanaloon ci sa mbir fa yaqulu dajjalu dajjal dal di waxaat ne aqtuluhu fala yusallitu alayhi maa ngi koy rey ba dootul mën a nekkaat di kuy weranteeg man di waxaat ay wax ci sama kaw wa fii riwaayatin lii yónent ko nettali de wa fii riwaayatin ci beneen xadis bu ñu solo jëlee ci yónent bi bi naxwihi xadis ba ñëwee ci melokaan bu mel ni bii ñu jàng rek wa fiihi nekk na ci boobu xadis qawlu dajjaali waxu dajjaal allati wax ji nga xam ne zakara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yónent wax na ci ne fa ya'muru moom dajjal dana digle fa yushbahu ñu dénd waa ji ñu tër waa ji tàllal gannaawam fa yaqulu mu wax dajjal ne xusuuhu téye leen ko washbahuhu na ngeen ko tër fa yuwassa'u ñu tàllal zahruhu gannaawam wa batnuhu ak biiram ba ñu tàllal ko tër ko darban ci dóor yuñ koy dóor ba tëralee ko noonu fa yaqulu mu wax ne ma tu'minu bii dajjal ne waa ji wax gaa yi ne leen ndax gëmu leen ma wala boog wax ki mu def wax jëf ji ne ko ama tu'minu bii ndax gëmuloo ma fa yaqulu waa ji ne ko antal masihu yow yaay masihu alkazaabu fenkat bu mag bi
fa ya'muru bihi moom dajjal dal di joxe ndigal ci waa ji fa yunsharu bil minshaar ne indi leen sibi ngeen sikko ngeen dagg ko ngeen xar ko ñaar min mafraqihi hatta yafruqa bayna rijlayhi ñu dal di ko tër dal di ko si xotti ko ñaar suma yamshi dajjal dal di dox bayna qit'atayni ci diggante ñaari xaaju nit ki suma yaqulu lahu mu wax nit ka ne ko qum jogal fa yastawi qa'iman nit ki dal di jogaat ñaari wàllam yëpp dajeewaat mu dal di taxawaat ni ko dajjal digalee ne ko defee suma yaqulu lahu dajjal wax ko ne ko atuminu biya ndax léegi gëm nga ma fa yaqulu góor ga ne ko mazdadtu fiika illa basiratan lii nga def lépp yokkuma lu dul ma gën a gis gisin bu leer ni yow yaay fenkat bu mag bi ñu yonent waxoon sa mbir suma yaqulu mu waxaat ne yaa ayuha nnaasu innahu la yafalu baadu li ahadin min annaasi yonent dal di leeralal nit ñi nag ne leen mënu dajjal nag yépp foofu la yem gannaaw bu mu defee lii mu def mënam jeex na mënatul def ci kenn lenn fa yaquduhu dajjalu li yatbaahu waa ji dal di jël dajjal dal di jël nag waa jooju rendi ko fa ya'lu ma bayna raqabatihi ila turquwatihi nuhaasan dajjal dal di jël waa ji rendi ko ci naka dafa jël benn weñ bu ñu tàngal ba mu xonq cëy mu teg ko ci diggante jogareem baatam fii ak turxuwatu mooy yax bi ñuy wax ci wolof yaxu ganaar kon foofu la dajjal samp weñ bu tàng boobu nga xam ne tàngal na ko ba mu xonq ngir reyee ko fala yastati'u ilayhi sabilan waaye mënul ci moom dara ba mu ko tegee mënul ca moom dara ndax yonentu waxoon na ne mënatul dara ba mu defee loola it mënu koo rey mënatul ci moom dara fa yaquza bi yadayhi mu téye ci ñaari loxoy waa ji wa rijlayhi ak ñaari tànkam fa yaxsifu bihi mu dal di ko sànni fa yaxsibu naasu nit ñi nag ba mu ko sànnee ñu foog ne innama qasafahu illa naari ñu foog ne daf koo sànni ci safara ndax safara la ñu gis foog ne ndax ci safara la ko sànni waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa innama ulqiya fil jannati àjjana lañ sànni waaja sànni wuñ ko ci safara ci àjjana lañ ko sànni wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent ne haada lii de haada kii nga xam ne moom la dajjal def lii a'zamu naasi mooy ki gën a rëy ci nit ñi shahadatan ci seede bu mu seede nekkul yàlla di yàlla kii moo gën a rëy ci nit ñi gëm yàlla moo gën a màgg ci mboolem nit ñi gëm yàlla inda rabbil alamina fi borom bi ndeefi wa hada kii a'zamu nnaasi shahadatan inda rabbil alamina rawahu cheykhaani lii hadis la bu wér cheykhaani solo ko jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lii yëpp ay kéemaan la yoo xam ne moo gën a rëy kéemaan yi nga xam ne ñu ngi koy gisagum ci suñ jamono tubaab yi di ko feeñal ci ay kéemaan fa subhanallahi alwahidi alqahaari alfaali lima yurid ñoo ngi tudd màggug yàlla mi nga xam ne mooy kenn ki not ci mbiram tey def lu ko soob yàlla rek a màgg fa ma wasala ilayhi taqaddumu alilmi albashari li nga xam ne avancement wu xam-xamu mbindee fi yegg na ci tey lam yu'ad anna ba'da annaasi ma kaanu ya'lamuuna mu ne lam yu'ad fa ma wasala ilayhi taqaddumul ilmi albashari lam yu'ad li nga xam ne tey xam-xam màgg na ko xam-xam jëm na ko kanam nee na lu rëy la loo xam ne amuloon ci li jiitu anna ba'da naasi ma kaanu ya'lamuuna inna fi l imkaani alwusulu ila mislihi nit ñi jiitu woon ba niti jamono bi tax foogoon nañ ne xam-xam daal mënul dem ba yegg si fii mu yegg si tey wala sawfa yazharu ma huwa akthar wa akthar bàyyi nag ni dëgg la foogoon nañ ne lu mel nii du am na waaye lu gën a màgg lu gën a rëy lu gën a bari dana feeñati nag
dana feeñati wax na dajaal muy lu gën a rëy bàyyi na lu gën a rëy dina feeñati nag wa kaana qad waqaa min tariqi al ibadati te lu gën a rëy loolu moom feeñ na ba pare ci wàllu jaamu yàlla wa salaahi ak loo xam ne dafay yéwénal nit ñi ba ñu baax ci yàlla lu gën a rëy feeñ na adaafu ma yazharu al yawma min tariqi al kashf al madi li nga xam ne moom la yàlla baaxee nit yi jamono bi tey ci jaamu yàlla ba li jiitu woon ci jamono góor yàlla yi nañ daan sonnee ci jaamu yàlla ci yendoo woor fanaanee naafale ak téye seen kurus di tudd yàlla di ci yendu di ci fanaan loola ñu daan def ngir mën a yegg ci yàlla coono yooyu ñu daan daj nee na ay kéemaan feeñ na ci jamono ba nga xam ne ci diir bu gàtt ci jàppandal lool xale yu ndaw sax di mën a yegg ci péyu yàlla te duñ jaar ci coono boobu kon kay lu gën a màgg feeñ na ci wàllu jaamu yàlla loolu de ñun am na lu ñu ci yàlla woon alhamdulillah kon kéemaan foofu la nekk yàlla mu jege mu sori mi nga xam ne kenn xamul fu mu nekk te ñëpp jublu ko dem ci moom jafe lool ñu njëkk ñi daan yittewoo di yegg ci moom di fanaan ci àll bi di dëkk ak gaynde yi di yootoo yegg ci yàlla mu tëwoon leen yàlla jàppandal ne ci jamono bii nit yi jamono bii ñiy fanaan ci lal yi gën a nooy di lekk li gën a neex di dund dundin boo xam ne bii benn coono nekkul ci diir bu gàtt ñu yegg ci seen borom lii kay moo gën a nekk kéemaan dem ca weer wa lii moo gën a nekk kéemaan lépp luy feeñ ci kéemaan yàlla mayee na ko ci wàllu jaamu yàlla ak luy yéwénal nit ñi ci yàlla kon maa yazharul yawma min tariqil kashfil madi li feeñ ci wàllu jamono bii ci matière lii kay ñu wax moo ko gën a rëy wa qaala taala yàlla mu màgg mi wax na ne maa faratna fil kitaabi min shay'in lii am ngeen gis ko ci ay kéemaani jamono waaye loolu alxuraan waxoon na ko ndax yàlla nee na téere la boo xam ne di alxuraan bàyyiwuma dara lu dul tudd naa ko ci xanaa lu ñàkk xam rek waaye lépp la ci yàlla tudd suratul anam ba tey yàlla wax na ne yaalamuuna zahiran min alxayaati dunya ñoom ñii nga xam ne ñooy nit ci jamono bi tubaab yi yéefar yi yàlla may leen ñuy feeñal ci xam-xam lu kéemaane yàlla nee na dañoo xam lu feeñ rek ci xam-xamu jamono xam-xamu àddina bi yu feeñ yu ñàkk solo yi rek la leen xamal moom yàlla duur lu am solo am na solo ci jullit ñi ndax danañ ci xéewlu te du leen yàqal seen gëm yàlla ñoom nag dañ cey gis seen bopp ba foog ndax ñoo mën ñoo xam fekk du dara wa hada alquran ji alquran yazkuru lana abdan salihan mu ngi ñuy tudd benn jaamu yàlla bu baax makkanahu llahu fil ard yàlla jàppandal na ko ci suuf wa ataahu mu jox ko moom yàlla min kulli shay'in ci lépp lu mu doon rek sababan yoon ba nga xam ne ca lay yeggee ca lam ca namm yàlla ñuy tudd ci alquran waaju baax joo xam ne yàlla may na ko may yu rëy jox ko mbóotam lenn lu mu doon lu ñuy jéem a jàng bay xam nu ñuy yeggee ca mbóotam loola rek yàlla xamal na ko mbóot ma ba lépp luy métier bu ñuy jàng métier ba lañ ci yootoo mënee rek yàlla xamal na ko mbóot ya fa tabaa sababan yàlla may ko mu topp benn yoon ci yoon yi benn sabab ci sabab yi xataa ita balaga madla shamsi kii alquran di wax bàyyi di ñu ko junji mooy Sul Qarnayni Sul Qarnayni la alquran di tudd di wax ne yàlla may na ko may yu rëy lool ba nga xam ne mbóotam lu mu doon rek yàlla jox na ko ko mu topp mbóot yooyu di mën a dem ba yegg fa jant bay fenkee bu ñu waxee fa jant bay fenkee nag jamono xamle na te it xam-xam boobu mooy li alxuraan xamle itam jant bi moo gën a rëy suuf si lool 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 waaye nag ñun suuf si moo ñu yiir jant bi bu ñu ne jant bi sona kon fa jant bay làqutu ci gannaaw suuf si yàlla may na ko muy dem di dem ba yegg foofu moom waa jooju di Sul Qarnayni Sul Qarnayni duul ab yonent buur la woon boo xam ne arab la dëkkoon Yaman waaye Yaman ñooy faral di woowee soo nangam kon moom Askandar sax la tuddoon moom Sul Qarnayni ñeenti nit la yàlla mosa may ñu yëlif àddina lépp amuñ frontière ak kenn àddina lépp ñoo ko yëlif ñaar ñi jullit lañu ñaar ñi yéefar lañu
ñaar ñi nga xam ne ñooy jullit mooy yonent yàlla Suleymaan ak Sul Qarnayni mii nga xam ne ñoo ngi tudd ay mbiram. Sul Qarnayni yàlla mayoon na ko mu yëlif àddina lépp moom itam ci lu mu am benn frontière ak kenn. ñaari yéefar yi kenn ka mooy Namroos mi nga xam ne moo jamono wante woon ak yonent yàlla Ibrahima nga xam ne mooy Firawnaam yonent yàlla Ibrahima. xam nga Faraayin yi dañu bari, buur ba ca tolloo woon ak yonent yàlla Ibrahima moom la ñuy wax Namroos ibnu Kanaan. yàlla mayoon na ko mu yëlif àddina lépp frontière ak kenn. ñaareelu yéefar ba mooy Baxtu Nasar moom it yàlla mayoon na ko mu yëlif àddina lépp frontière wul ak kenn. Baxtu Nasar mooy karayoon yonent yàlla Yaxya doomi Zakariya waaw. kon ñoom ñeent ñooñu la yàlla mosa may ñu yëlif àddina ci lu dul ñu am frontière. kon nag Sul Qarnayni mii bàyyi duñu nettalil ci aaya bi moom mooy moomu wa ana saaka ca foofa ca yooye jamono yàlla mayee woon ko mu jógee ci fa mu jógee ba yegg fa jant bay fenkee. bàyyi nee na laa sufuna wala tayraana, laa sufuna ay bateau amuloon wala tayraana ay avion itam amuloon te yàlla mayoon na ko mu topp ci ay sabab ba yegg ci foofa. su ma sakkara yàlla tuddaat itam ci alquran ibadan ay jaam yoo xam ne min ahlil fasaadi ci yàqkat yi la ñu bokk. wa wasafahum mu mellal leen moom alquran moom yàlla ne wahum ñoom min kulli xadabin ci bépp yëkkate ko rek yan siloona dañuy gaaw ba fay yegg. yàlla tudd nañu yeneen gaay yoo xam ne wahum min kulli xadabin yan siloona la ci wax, waaye ñooñu ñooy yaa jooja ak wamaa jooja. ñoom la yàlla may kéemaan yoo xam ne seenu bari dafa jéggi dayoo. boo seetee bu àddina bi di junney nit ñoom ñooy juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk yi ak juróom-ñeent ñoom nitu yaa jooja ak wamaa jooja. yonent yàlla aadama alayhi salaam bés penc yàlla dina ko wax ne ko jox ma ci saw xeet junne bu nekk juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mu yóbbu leen safara. mu jaaxle lool ci loolu ak xeetam yi nar a dugg safara. yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn bis toog na ak sahaaba yi ne leen junne bu nekk ci nit ñi kenn ciy dem ajana. sahaaba yi yëpp jaaxle lool ba bam leen waxee loola kenn ku nekk ci guddi googa fa nga toog fa nga sëpp sa jë fanaan fa bu bët set ndax jaaxle kenn nelawul. seen fas ya sax nañ leen tegee woon ak teg yi ci seen kaw kenn teggiwul ca fasam lam tegoon ca kawam ndax jaaxle foofu lañ nelaw ba set. nelaw sax maa ngi naan nelaw ndax taluñoo nelaw ndax jaaxle. waaye bu bët setee yonent sallallahu alayhi wa sallam xamal leen ne ndax su ma leen waxee ni àddina bi yépp bu ñu ko xaajee ñetti xaaj yéenay doon ñetteelu xaaj ba war a dem ajjana ndax di ngeen kontaan ñu ne ko waaw. maanaam ñi war a dem àjjana ñëpp ci xeet yi yëpp su ma leen waxee ne yéen sama xeet yéenay doon sulus ba ñetteelu xaaj ba ndax di ngeen bég ñu ne waaw waaw mu ne yéenay doon sax ñaareelu xaaju ñetteel ya. ñoom ñëpp ñu dog a bég ñu dog a dal. mu xamal leen ne yaa jooja ak wamaa jooja ay nit lañu yoo xam ne dañu bari lool. boo compter àddina bi li ci nekk ci nit boo génnee junne bu nekk benn la ca def yëpp ñoom la. kon yaa jooja wu maa jooja ñoom ñooy ñan fa. bàyyi ci firim alxuraanam wax na ni moom tukki na Chine populaire ba mu demee ba Chine populaire dem na gis benn tabax boo xam ne bañ ko tabaxee ak léegi mën na 4 junne at. nee na tabax ba guddaay ba itam mat na 4 junne kilomètre. ñeenti junne kilomètre la wax tabax bu gudd boobu ngeen xam Chine. bàyyi waaw mu ne foofa mu koy wëree di seet am benn fóode bu mu àndal borom xam-xam ci lislaam bu ko ne waaw yaa jooja bu maa jooja ñooy ñan. bàyyi ne ko yaa ko fi tudd de man de waxuma ko man damay siyaare rek te dem.
lii la Baye wax waaye ci biir wax ja moom Baye mu ne boo seetee chinois yi seet indo yi boo xoolee lii àddina bi seenu bari dem nañ ba mëdd ba wann mboolem nit ñi ndax ñoom jullit lañu wala duñ jullit kon boo seetee li dul jullit ci àddina bi seet lii jullit waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day neex a dégg lool nañu sant yàlla ñun bi ñu yàlla boole ci wii xeet alhamdulillah fa subhaanal faali ñoo ngi tudd màggu ki nga xam ne moom rek kay def li ma yuridu lim bëgg yàlla mi nga xam ne moom rek kay def lim namm ñoo ngi tudd màggam wala faila siwaahu amul kenn kuy def ku dul moom wa qad zakartu tudd naa fi risalatil hujjatil baaliga benn téere bu ma bind tuddee ko risalatu hujjatil baaliga tudd naa fa shay'an dara min al ahadith ci ay hadith yoo xam ne allati tushiru ila misli hadhihi al ahadith dafay junji di wax yenn hadith yu mel ni yii ma jot a indégum ci téere bi wa dhalika loolu min a'lami nubuwatihi bokk na ci mandargaam nekku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yonent ab yàlla fa raji'ha yow mi bëgg a xam dara ci yooyu wax na nga delluwaat ci téere boobu seet ko wa ala allahi qasdu sabili yàlla daal mooy jubluwaayu yoonu képp ku jublu yàlla rek la ñëpp jublu wala hawla wala quwwata amul kenn ko am pexe amul kenn ko am kattan illa allahu ndar yàlla al aliyu moom mi nga xam ne moom rek a kowe al asimu moom rek mooy ci man moom mooy ci màgg lu ngeen gis mu feeñ ci jamono rek xam leen ne kenn amalu ko kudul yàlla kon nañ gëm yàlla te gëm loola te xam ne yàlla rek ko amal wafaqana allahu yal nañu yàlla dëppale wa iyaakum ak yéen ñëpp li ma yuxibu ci lépp lu mu bëgg wa yarda ak la mu gërëm wa daawaa yal na yàlla saafaraal ñu bi mën nihi ci mbaaxam qulubana sunu xol yi nga xam ne yëpp almarda yu feebar lañu yal nañu ko yàlla saafaraal wasalaamu lettre bi yem fii alhamdulillahi ci am sëriñ bu mel ni Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu muy sunu sëriñ alhamdulillahi ci jamono wante bi ñu jamono wanteeg moom te jamonoom amul yemuwaay alhamdulillahi ci li ñu yàllay baaxee ñuy dajewoo di jàng ay waxam yal nañu yàlla di jox dégguk saahir ak baatin ci lépp lum ñuy jàngal ndax njàngaleem amul jamono amul barab day law ba faw ci niki jamonoom nekkee di jamono ba faw nañu taqoo ak di setantal lii ñuy dégg di ci am ak gis di ci am ak ràññee ba lépp lu mën a feeñ ci jamono ak lu mu munti doon loola nekk lu ñuy gën a gëmloo yàlla di ñu gën a déggloo alquran ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla defal loolu bi jaahi nabiyihi al mustafa sallallahu alayhi wa sallam bi hurmati mawlana cheikh ahmad atijani radiallahu anhu wa bi barakati mawlana cheikh ibrahima radiallahu anhu bii lettre di al iman bil qada fi masalati ghazwil fada'i bàyyi mu ngi ko bind ci njëlbeenug weerug jumaada thaniya di juróom benneelu weer ci atum weer wi tolloo ak atum junneeg ñetti téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom ñeent boobaak léegi war a nekk di ñaar fukki at ak juróom benn ci at mii ñu nekk ren di junneeg ñeenti téeméer ak fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam walhamdulillahi wassalatu wassalaamu ala sirril xitaabi wassamaa'i markasil fuhumi wal maani sayyidina muhammadin wa ala alihi hadratul jumaa jot na alhamdulillah